chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Muntaxa mi kilifa ak yoon wi di leen jox seen wàccuwaay itam di nuyu itam bokk ñëpp. Xaadim mooy joxe ak cant ak ñaan ak mbégte boo xam ne gii at mu ne nit ñi dañu koy def ci moom di ko def ci njabootam. Xaadim nee na mënul dara yàlla rek man dara ak yonent bi Sëriñ Tuubaa. ku koy gërëm it nañ ko gërëm ci loolu ndax li muy def lépp ngërëmal ñooñu la ci jiital door a wàcc su ci njaboot gi. ñu ngi sant njaboot gi di leen ñaanal yàlla ndax li mu ne sant gi sax santu ñaan yàlla la waaye nag il faut sant li tax ñu ne sant gi li ñu war a taxawee ñu koy taxawee waaye li tax ñu ne sant gi rek day waxi wolof rek ci kiy jëf wala ci nga xam ne li ñu def li mu war a def waaye kon sant boobu dañ koy defal ak ñaan yàlla yéen njaboot gi. ñu mu ci gën a jiital nag mooy soxna yi ndax lu bare bare bu ko mënee kat ginnaaw yàlla njaboot soxna yi la ndax soxna yee ko jàppale ci lépp bëgg lu bokk ci moom. kon nag nee na ñu ngi ñaanal soxna yi barke ci sëy yi ñuy sëy ak njaboot gi ñu am ak njaboot gi mu am ak ñoom. di sant itam ñi nga xam itam ñoo yor organisation bi di def lii ñu def. kon nee na ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yàlla ak wér ak gudd fan ak barkeel ak liggéey bi ñu nangu ñaq bi ngeen di ñaq de yàlla lay doon ñaq siraat. ñu ngi leen di sant yéen ñëpp gis na seen taxawaay gis na it ni ngeen ko organiser ak ni ngeen ci def taxaw ngeen ci ni mu ko bëggee moom li muy def lépp mënalu ko boppam nit ñoo ci jàpp ak njaboot gi. kon nag nee na mi ngi sant njaboot gi bu baax sant soxna yi bu baax sant goo xam ne ji moom it amul nag tàmbali waaye amul yemukaay. li ñu dolliwaat foofu itam ci soxna yi bala ñoo jàll mooy soxna bu xisee am borom kër benn kàddu la yor te borom kër ma ko moom muy kàddu def ak kàddu dindi. baayam aw sant rek la fa desee ci moom te ñu tedd ñi nga xam ne ñoom lañu nekkal tam fi mu toll kat lii ñu mel ak li ñu mel li tax ñu mën ko mooy waajur. kon na ngeen gën a góorgóorlu ci li ngeen di def na jàpp ne rek tàmbalee bu leen waaye bu leen naagu mukk ni bëgg na ma wala lu ma neex na ko ndax léeg-léeg dara neex ko fi mu nekk ni mu def ko fi mu ngeen def ko te loola fekk dana loo xam ne fi mu toll tam mbirum àdduna la rek gërëm la bariwut
kon na ngeen sàkku ngërëmal tey ak lu ëllëg li ngeen koy sàkkoo nag ci moom ngeen koy sàkkoo ndax Xaadim xam na ni moom wax dëgg yàlla moom li ma ko waxoon rek nee naa ko moom lu la waay di defal lu ne dooratul liñ lay lebal liñ lay fay la ndax yaatu na yaatu boo xam ne gii kaar nangu na nangu njaboot nangu naa yorum njaboot itam lool wax dëgg yàlla yor na njabootam yor képp koo xam ne kii daal doomu aadama nga Xaadim am na ci yow ak yëg-yëg akub cër akub def akub dindi kon nag yéen Xaadim ne mi ngi sant njaboot gi yëpp góor ñi ak jigéen ñi ak rakkam yi nga xam ne itam ay doomi baayam lañu ak rakkam yi nga xam ne itam ñoom ñoo bokk ndey ak baay ñoom itam seen taxawaay ñoom it taxaw nañu ci ndax moom it am na loo xam ne itam fi mu ne ko doon defee rakkam yooyu jàpp ñu ci doomi baay mi jàpp ñu ci fi mu toll mën naa xajam soxna it lu ñu baax fi mu toll am na loo xam ne bu ci doomi baay yi jàpp loolu rakk yi jàpp ñu ci itam mën naa xajam kon nag nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp soxna Jabaado li nga xam ne de moom la samaam yor di ci joxe yàlla nañ ci giijal sant nañ la bu baax a baax ndax yow li tax ñuy jëkk yow ci sant gi wala mu mel dañ laa belal cant du jaralu cant li tax ñu di ko wax mooy kilifa gi nga xam ne mooy suñu téléphone ñëpp te meññunu kon foofu la cant gi féete waaye jigéen yéen ñëpp itam taxawaay bi nga xam ne moom la soxna Jabaado taxaw ndax moom itam am na loo xam ne moom it bu ngeen ko boo xante woon ak moom baa ngeen xat-xat loo ko ak moom dina mën naa am jafe-jafe ci moom waaye moom it Jabaado xam na ni bàyyee ngeen ko lépp defu leen ko ay ji da ngeen ko def ak maanaam ab sëriñ ngeen ko def kon nag loolu moom itam nee na moom it ñu ngi leen ciy jaajëf bu baax a baax moom it li muy soññewaat moom it ci boppam di ko soññewaat ci yéen nee na nanu gën a góorgóorlu bu baax ci borom kër yi gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla gën a góorgóorlu ci nangu gën a góorgóorlu ci muñ nee na mi ngi koy jéem de waaye moom it da koy sant boppam du leen ko sant nee na nañu gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla gën a góorgóorlu ci muñ gën a góorgóorlu ci borom kër yi loolu yoo Xaadim di woon naa ko wax bokk ñëw xale yi nga xam itam ñoo fi nekk di fi gane si it Xaadim gis na seen taxawaay daayira bi nga xam itam moo fi daa ñëw at mu ne daayira boobu soxna Jabaado nee na mi ngi leen di sant bu baax moom itam ndax at mu nekk ñooy andi seen teraanga ak seen lépp def na ma war a defee man nii sama rakk nga fi ak kër ak dalukaay waaye ni wala fi naa fekk muccul daf maa dal ñun la yow dal na ma ndax mook sama rakk ñoo yorandoo ci lépp kon jàpp ma ni bu ma nekkee fee nekkuma fi wala ba jàpp ma ni bu ma nekkee fee nekkuma sama kër rakk ndax yëg-yëg ba ma am ci sama rakk moom la am ci moom mi bëgg ga ma am it moom la am ci moom mi am ko ci njabootam kon bët yi de mooy gëj di gise waaye xol bi ak bëgg-bëgg bi ak yéene ji ni ma ko yéene sama bopp ne laa leen koy yéene ñoom ñëpp yéene leen koy itam yéen ñi nga xam ne itam yéene di ay bokkam Xaadim nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp maanaam li mu bëggoon a wax nag xaaj bi sax waxuma ko xam naa ne juum naa ci sax waaye nag lu ma ci juumat ngeen xam ne rek ak bëgg-bëgg la akuk xër nee na kii soxna Ndate mi itam nga xam itam mooy suñu soxna nit ñi itam nee na moom gis na taxawaayam ndax mag la moom it li ma dal da koo dal këri doomam ngi fii waaye moom it fekk li ñu laa fekk bu ci moo ko dal ci dalukaay bii moo tax at mu nekk noonu ñaar ñi fi la ñuy dal si bu ñu ñëwee Xaadim jox ñun lu ne lañ ñuy defal mu jël liggéey bi teg ko ci loxoom ni mu ko tegee ci loxoom soxna Jabaado teg ko ci loxoom ni comme liggéey baa ngoog moom it nee na ñu ngi taxawee waaye nag taxaw gi ne ngeen xam ne lu ci juub rek ak xërëm la waaye du doo xam ne day lu mu bëgg noonu kon nag moom itam mi ngi def waaye moom it yàlla ak Sëriñ Tuubaa tax muy def ndax moom ñii nga xam ne kat soxna la day soxna soo xam ne si
Tiwaawan la yaroo jànge fa alxuraan rax ci doon itam waajuram ci jëmi boppam itam bokk na ci seexi Sëriñ Tuubaa yi kon moom bu jëfee ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa jëfal na boppam bu ñu ko joxee liggéeyu Sëriñ Tuubaa it jox nañ ko lim moom kon nag Xaadim nee na mi ngi gis na taxawaayam gis na li muy def lépp ah mi ngi leen di sant bu baax lii it yàlla bi bi suñu ñu di def ko yàlla na ko fekke waat at yu bari yoo ànd ak wér njaboot gi na ngeen doolee gën a góorgóorlu bu baax li may wax toujours nee naa yaay bu mu boole ak doom bu mu boole ak bàyyi doom ju góor raw gu nekk kat fi nit ñi rawee ci doom ak ci melakaan mooy ngërëmal bàyyi wërsëg yaay la waaye nga am dem bàyyi ko yor nga xam ni moom la soxna Jabaado yar fii ci njaboot ci kër gi ak yar bi mu leen yar bañ amee boroom kër ak yar ñenn ñi ñu ngi fi ñenn ñi sëy nañu yar boobu sëñ Xaadim nee na gis na yar bi mënu ko moom waaye defal nga ko def goo xam ne gi fi mu toll wax dëgg yàlla bu fekkoon ne yaroo woon njaboot gi fi nekkoon fi mu toll moom dina am problème ci mënu fee jëlee njaboot gi ndax njaboot gépp ay bokk lañu di say bokk ak bokk ñeneen ñu ñëw ci kër gi yaakaar fee ñëw toog ñu yar leen fi yar boobee nag yow yaa ko mottali lépp ba nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk man di bii nee naa ne bu fekkonte ne fi mu nekk nii damaa doon toon xale bu góor fii mu nekk fii laay wut ci soxna ndax ñi mu yar ñëpp kenn ku ci nekk wax dëgg yàlla boo ko gisee xam ni ku ñu yar la Xaadim nag nee na loolu gis na ko bu baax bokk Xaadim it gis nañ ko bu baax ñoom ñi nga yar itam ñoom it ñu ngi lay sant di la ñaanal ndax am na loo xam ne boo leen yarewul woon fi mu toll bu ñu dem feneen sëy fa mën naa am ñu am problème mu sëy. man Mouhamad Kabiru laa tudd Casamance laa jógee yàgg naa ñëw ci Touba mais ren bi mooy sama première fois dal fii sama bajen moo sëy fii daaw géej la jëkkëram gaañu kooku ak sama baay seen ñaar baay ñoo bokk baay Xaadim mi Serigne Abdou Lahad Sall moo tax ñu xam ko Serigne Mountakha dafa joxe woon ndigal pour sentu weer bi man moo tax ñu xamante Abdou Lahad jox ko sama numéro mu woow ma Abdou Lahad woow ma mu ne mun nga ko woow parce que wax naa ko sa mbir si noonu la ñu xamante wante man rëccoo ma ko de parce que ren jii nii dem na Casamance mais ñëw na seet ma ci suñu dëkk Taslima ñun suñu waa kër ak waa kër Serigne Touba yàgg na loolu depuis Serigne Moustapha de Serigne Fallou ba léegi ak Serigne Fallou ak sunu maam Cheikh Mouhamad Fodé Diaby bëggante nañu loolu ci affaire diine rek la waaw parce que Serigne Fallou dafa am benn jamono may na sunu maam boobu benn oto boo xam ne presque Sénégal fii moom rek moo ko yor mu ne sunu maam bi bu dee avion laa yor boobu laa koy may keroog sunu papa Cheikh Sidiya Diaby moo ñëwoon fii jël oto boobu yóbbu ko Casamance ante sunu papa Cheikh Sidiya Diaby mus na wax ni si mbir Serigne Touba mu ne Serigne Touba mbiram dafa mel ni béykat gerte misaal boobu laay jël béykat gerte mu béy gerte ba baj ko dem jaay léegi bu mu demee si seko bi mu ne jaaykat kii bi peseur commis bi
mu ne man de sama gerte bi lu muy toll dam koy noté wante 10% mu ngi àllaaxira dinaa ko fekk foofu wax bi du gudd yaakaar naa foofu laa mën a yem waaw. ñu nuyu bokk yi nekk ci jataay bi yëpp di nuyu sëñ Mouhamadul Kabir nii nuyu sëñ Modou May ay nuyu sëñ Xaban nuyu mboolem mbokki soxna yi di nuyu it déere Wakana Haqqan ak Tasawudu Sixaar ndax jataay bi mel na ne ñoom rek ñoo ko waral ndax dañoo jëf ju tax ñu am jaajëf ndax ku jëfut doo am jaajëf ay ndaw ngeen nekk ci àdduna lu bari soxla di leen waaye nag ngeen téeral ci sëñ bi mooy lii ngeen di def màggal jotee ngeen bàyyi seen lépp ñëw dundalal ko bis bi waaye nag ngeen xam ne ñu ko Sëñ Tuubaa waxee rek foofu ñaar dende kii di ko fonk kii di ko bañ a fonk toujours ki koy fonk ki ko dul fonk dana gis lu mu koy ñee kon ab rawante la ci seen biir kenn ku ne na nga xam ne li nga ciy jëfoo ko ngir sa bopp jëfoo ko ngir kenn danga ko jëf ngir sa bopp jëf nag bu la wóoree ne maam li ngay jëf Sëriñ Tuubaa dong nga tax nga di ko jëfal te Sëriñ Tuubaa mi tax nga di ko jëfal maanaam boroomam rek a tax ndax bu nekku woon ci boroom mi doo ko jëfal dara waaye nekk mu nekk ci boroomam ba am cër bi mu am ci boroomam moo tax yàlla it buy fay nu na lay fayee mu wutal ko njaboot gu nangu njaboot googee nag ku ca bokk sant yàlla ndax nii ngeen dajaloo nii di jël seen wërsëg di ko jëme ci lii am na ñu dajaloo ñoo xam ne yi seeni moroom ñu ngi koy def ci football ba am na ñoo xam ne ña nga dajaloo ñu seeni moroom di ko def ci boîte nuit ba kon ñoo ñëw ñu tawféex kon nag bu leen yàlla mayee tawféex ba lii ngeen di jëf li tax mu am solo mooy bu ngeen màggee ngeen koy xam ndax képp koo xam ne da ngaa joxe sag ndaw boo màggee suñu borom yoral sag mag képp koo xam ne da ngaa téye sag mag da ngaa téye da ngaa foyee sag ndaw boo màggee suñu borom bàyyi la ak sag mag ba tax na rawante dëgg ci ndaw yi la ku la raw rek boo toogee gëstu dëgg ba ngeen daw boo seetloo xam lam la rawee kon nag seen boole mi muy Wakana Haqqan Tasawudu Sixaar muy ñaari tur yu am solo ndax yaakaar naa Tasawudu Sixaar téere la boo xam ne bi ko Sëriñ Tuubaa defee ci diine moom ci boppam moo wax ne boroomam sant na ko yonent bi gërëm na ko Wakana Haqqan am na élection yu ma sa am de xaw ma yan élection la ma xëy dem ci sëñ Muntaxa mii ak fajar ñuy waxtaan ma xëy dem di ko nuyu mu ne man de wate naa ma ne ko xam nga wate naa te ubbeeguñ bureau yi xam loolu lañ doy war man wate naa ba noppi mu ne ma jàng naa Wakana Haqqan mu la wate kon loolu duy caxaar looloo tax boo gisee sëñ bi maanaam tur yi yëpp
mu fexe ba mu doon tur yoo xam ne tur suñu borom gërëm la day lu am solo ndax Mouhamadou Kabir mii fi mu toll baayam tudde ko Mouhamed ma ngay am tuyaabay ëllëg ñi koy tuddee Mouhamed bu ko tuddee woon nag tur boo xamante ne du turu l'islam ba tey du tee mu am ca famille ba waaye lépp baayam a koy gàddu moo tax booy jëmbat da ngay jëmbat loo xamante ne bu màggee amal la njëriñ ku ne xam na ne sappooti ak kaani lu leen di dundal ndox kon lu leen wutale sappooti gi loo ci gën a def ndox muy saf suukar gën a saf suukar kaani gi loo ci gën a def ndox muy gën a weex kon loolu ëmb na lu yaatu ñu ko doon tas fii ba suba daanaka na fi du fi jeex waaw loola mooy yow mi nga xam ne yowee ndaw te mag day dikk te jekki ba boo màggee soo bëggee yëkkati kàddu wàññi ñu ne ah xanaa du moom diw moo fi doon def nangam loolu jar na sàmm sag ndaw noo ko mën a sàmme ci jub ndax day tax doo mën a wàññi boo demoon ba dëppit da nga am problème mu wàññi ndax ndaw boo ko sàmmut da ngay dem ba màgg ak lu mën a nekk ci diine am na koo xamante ne maanaam mën naa am siqoo rek moom lu jub heure bu ngeen jàkkaarloo rek sa gàcce wàcc bu ko defee tax ndaw dafa jar sàmm te diggante bi koy sàmmee dafa gàtt te nekk ci lu baax tënku ci loolu mooy solos ndaw li koy dimbali mooy jub bu jubee rek lépp day jàpp na ci moom waaye bu dëggee rek musiba rek la koy jural jub nag mooy li yàlla digle ñëpp xam nañ ko nga nekk ca li yàlla tere ñëpp xam nañ ko nga di ko daw ndax adduna mën la adduna bii nu nekk laajut lëngoo ñu xuus ci Manding war a génn Manding te biir Manding mi lu ne xaj fi Manding mooy àll barjal boo xamante ne maanaam rabi àll yëpp ci biir nga war a jaar ci biir nag génn loolu mooy àdduna xam nga foofu kon laajut lëngoo waaw nett ci lu baax rek moo lay génne ci Manding mi waaye boo fi jàddee wala nga def leneen dajeeg gaynde wala nga dajeeg bukki wala nga dajeeg segg yow moom doo teere wala da nga koy dunde du ceegee ne da ngay xalaat ne Manding ab àll déedéet sa ruug yi dund gi mu dund ci biir àdduna dafa bari ay gàllankoor yéen ndaw ña lay waxal gàllankoor yooyu nga xam ne dafa nekk nag nga xam ne moo lay attaqué gàllankoor yooyu ngay fexe bay xeex ak moom te boo tàmbalee it te nekk ci yàlla dimbali la ndax fi mu toll ni leen suñu borom soxlaa ci jub seytaane ma nga xam ne dafa lànk firtirlu la ko dal ko la ko dalit nag yàlla ko teg waaye bu ko tegul moo gën ndax seytaane la ko dal bu ko déglu nu am jàmm moo taxit ku mën a doon ñaanal ko jàmm ndax bu ñaanal jàmm seytaane ba la ko dal du ko dal ku nu yàqal waaye ba ko musiba ba dalee amaan nan problème ndax moom leen séqal mu dox suñu diggante ak suñu borom nag xas la suñu borom ne ko sa jaam ñi dinaa leen tënk duñ dem am ay fettam am ay kënoom am ay dexam yu muy labal am ay géejam yu muy am ay téere yuy fëkk seytaane am kàttan loolu suñu borom kàttan waaw mu mën a jaare ndaw fu ne su ko defee ndaw loolu nag mi ngi ci biir Manding
ndax li ginnaaw mi ngi ci biir mën di ginnaaw léegi li seytaane dal ci comme yëpp moom mi ngi fronté ak moom ah kon nag góorgóorlu day da ko daal di war ndax it dëkk bu toll nii ñu ma laa wax ne la maanaam fi mu toll fi ko sanc doomam bëkk démb la fi jógee ñun la am na lu mat 2 millions yu dëkk ci dëkk bi te moo ko sancoon ñu ma jar bi ku ne la maanaam fi mu toll kat 2 millions yooyu daa nekk fi mu toll foo dem ci réew mi amaat nañ fa mocc boo xam ne bu ñu ko génnee foofu la fay des lu néew la kon defal na boroomam waaye nag def boroom mi defal na ko ñun ñëpp nu nangu topp ci ginnaawam bu ne ay ca nu ne ay ca ndax li am solo mooy kilifteef nit bu amul kilifa rek adduna tukki kilifteef nag dafa mel ne dafa metti waaye dafa neex day mel ne lu metti waaye dafa neex waaw ndaw li départ moom amul kilifa ci départ bi moom day neex ci moom waaye nag à la fin day mujj metti ndax niñ la ko mën a waxee rek mi ngi mel ne jur gi ñëw ci kër gi kenn ñi mutu jógee fa ne sàkk jur gi waaye li amul kilifa nekk ci àll boobu ko sir mu rafet la moom lay wër te bu ko jekkoo ne ko teel lu bal moo tax kilifteef neex moo tax ndaw boo amee kilifa rek ndax li ci gën a gaaw la ko ciy gën a dimbali mooy ndaw day wattandi ko ak maas bari na ko loru te maasa la lor maas ndax iblis ak yonent bi dañoo siq doomu aadama yi yonent bi mooy yetoo masque ak yet jub kocc iblis mooy masque ak ron néeg léegi nag masque ak ron ku nekk seen diggante muy doomu aadama yonent bi heure bu xëyee day bëgg a tàllal masque yi mu tàllee muy masque ak yet iblis heure bu xëyee day bëgg a xëttale masque yi muy masque fu ne mu mën faa jaar doomu aadama moo tax wax ji yëpp ci yéen laa ko jëme gën leen a góorgóorlu gën leen a futteeku xam ne diggante bi ngeen rawe bu néew la te li ngeen di am bu ngeen ko amee am ko ba faaw te du ngeen tàggooteeg moom te mboolem luy niru luy neex ci biiru ndaw mag mu joxe boppam te jox ko suñu borom ba doon mag la mu yëg moo ko dàq xam nga dañu daan ñëw ñu tànt fee ca biir ca ëtt ba mu ngelaw li daanaka dam waaye leen ñaanal leen ma rek te yaakaar naa bu tawaka nga leen seen yoon nekku ci loolu nag mooy yoon wi loolu yi nekk fi man nag laa leen yéene boo tegee ci aw yoon yàlla dana la barkeelal yàlla dana defal loo xamante ne ni da ngay dem ba xam ne yow mi lii nga doon defal suñu borom li la yàlla defal jombal na ci yow loolu nag jaar ci yoon mooy tax ngeen man ko kon jaar leen ci yoon te fëxte bii jub mooy yóbbal bi am solo ci ndaw kon fonk leen jub mooy nekk ci li yàlla digle loola nekk ci mooy jub li yàlla tere ku ca nekk ni ko ci jub kon góorgóorlu leen baax ndax boo amee fi yow mi yar toujours ki ne ci sa kanam ngeen ko yar jub rek ngay bëgg mu def ko bu jubee rek noppal la waaw xam nga nit koo xamante ne da la ruus bokkut ak nga xam ne dañ ko yar ci jub nga xam ne fu mu mën di nekk ci àdduna ma ngay sàmmonteeg boroomam ginnaaw ma ngay sàmmonteeg boroomam rek yow moom boo ko gisul woon sa xel day dal ci moom waaye bu fekkee ne bëti nit ki mooy tax nga def lu baax bëti nit ki mooy tax boo gisul bëti nit ki def safaan ba amoom njub xam naa foofu la ñuy yem ndax mu duggoon ci njubug àdduna ak njubug àllaaxira dana yaatu lool kon nan ko yemale foofu rek jërë ngeen jëf